أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا حبلي بحق الكوثر يمن الحياة وأجور كسري barke maam Cheikh Ibrahima Fall. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan sunu borom gën leen a defal jàmm comme niñ koy faral di waxee saa su ne ndax jàmm daa doon loo xam ni lu mënta ñàkk ci dundu nit ki la, lu mënta ñàkk àddina, lu mënta ñàkk àllaaxira. moo tax lislaam ni dee leen ko nuyoo. moo tax sëriñ Abdul Ahad Mbakke nafaana allahu bi barakaatihi daan wax ni su ngeen xëyee dee leen ñaan jàmm ndax nit ki lépp lu muy def te amul jàmm dina ko bàyyi bam jàmm. kon jàmm ji ñu suñu borom may bañ teewaat ak yéen fii ci Madina Fall Thiès di barabub maam Cheikh Ibrahima Fall comme nañ leen ko diggee woon rek ci émission yi jàll muy dikk ak yéen ci téere bii ñuy wax waxtaanu murid saadix bu sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar nga xam ni moo ko dajale ci ndigalu kilifaam sëriñ Abdoulahi Fall Ndar ngir baaxe ko bokki taalibe yi ngir ñu jariñu ci waxi maam Cheikh Ibrahima Fall ndax waxi maam Cheikh Ibrahima Fall lépp njariñ la. kon nag tey dañuy dikkaat ak yéen rek ci jotaayu ñeenteel bi comme niñ leen ko diggee woon ci waxi sëriñ Modou Abdoulahi lim jëlee ci mag ña. sëriñ Modou Abdoulahi nee na dégg naa ci maam Khady Sarr mu ni Cheikh Ibrahima Fall su ko sëriñ Touba musaana yónnee ay sërëm ni nañ ko laabal nañ ko fóot. maam Khady Sarr nee na su ko defee maag moom ñoo koy bokk sumb nal ko xooj lépp. nee na maam Cheikh Ibrahima Fall naan ca la des mu def ko ci bitéeli saafara la des mu bokk koog moom mu soog saa def saabu mu fóot. kon nga gis Cheikh Ibrahima Fall du ko sëriñ Touba musaana jox ay yéreem gis nga ni mu ko daan def ni mu fonkee sëriñ Touba nga xam ne daana ko nal. nee na la ndox ma da ciy naan ba màndi la des mu def ko ci bitéeli saafara mu doog saa def saabu ñu fóot ko. sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar nee na dégg naa ci sëriñ Omar Lo doomi sëriñ Modou Lo Madina Fall Thiès mooy barab bi ñu nekk. nee na moo doonoon borom dëkk bi ab seex la foofa ci njaarim. nee na Cheikh Omar nee na baayam da ko ni Cheikh Ibrahima Fall da ko ni Modou Lo jox ma lamp bi. nee na sëriñ Modou Lo ni cas lamp bi yëngatu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Modou Lo lamp bi toj na. sëñ Modou Lo seet lamp bi ni ko Fall lamp bi kat la jot. sëñ Modou Lo nee na mu taal lamp bi teg ko ci suuf ñu toog tuuti lamp bi ni tell toj. maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Modou Lo mu ne Fall mu ne lamp bi kat li ma ni toj na moo tax sama borom toj ko day màggal sama baat. kon mu doon wax joo xam ni lu jar a bàyyi xel la. kon maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu wax rek bu amagul sax boo demee ba ca kanam di nga ko gis mooy la sunu kilifa gu baax ga daan wax Serigne Ndiaga Diop daan ni maam Cheikh Ibrahima Fall daa rawee jamono ay siècle mën na wax joo xam ni ca jamono jooju mën naa bañ a am waaye boo demee ba ca kanam gis ko. kon nag loolu moo sabab liñ ne sëñ Modou Lo lampe bi toj na sëñ Modou Lo seet ko ni lampe bi tojut nee na mu teg ko ci suuf taal ko ñu toog tuuti rek lampe bi ni teel toj. mu ne ko Modou Lo sunu borom day màggal sama baat. sëñ Modou Abdoulaye nee na dégg naa ci sëriñ Ñambi Joxaane mum dula mu ni toog na mook Cheikh Ibrahima Fall waxtu guddi mu di ko bës. nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko ñàmmi mu ni Fall mu ne ko bañ fi jóge maag sëriñ Bamba ñun ñaar rek la ñuy tudd ci lu wér. kon ba bañuy lem dind ba sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy tudd ci lu wér. sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar nee na dégg naa ci sëriñ Cheikh Tall Galo mu ne am na bis weeru koor sëriñ Basiru Mbàkke ñëw fa ca bëccëg. nee na Cheikh Ibrahima Fall jox ko raxasu ni ko yóbbul fab ndab la mu topp ca moom ba ñu demee sëriñ Basiru jëfandiku ca fii ci njaarim. loolu nag lu mata bàyyi xel la ci waxi maam Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ Modou Abdoulaye nee na dégg naa ci sëriñ Modou Mbenda Fall mu ne dégg na ni Cheikh Ibrahima Fall nee na bis bu ma fi jugee sama xabru na gën a xóot
bu Sëriñ Bamba kon loolu it ba tey day wone taalibeeg maam Cheikh Ibrahima Fall ndax doom jiñ naan sëñ Modou Mbenda nga xam ni ci keppaaruk maam Cheikh Ibrahima Fall la yaroo nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko defal lépp moo nettalee wax ni maam Cheikh Ibra nee na bis bu fi jugee ab xaburoom na gën a xóot bu Sëriñ Bamba nga xam ne saa su nekk rek du bëgg a féete ku baax ci kaw da koy bëgg a féete suuf loolu saa su ne day wane taalibeeg maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Modou Ablaye nee na dégg naa ci Sëriñ Daam Fall Mbakke Bawal mu ne Cheikh Ibrahima Fall nee na doomi Sëriñ Bamba moo naan kaay ma yónni la waaye doomi Sëriñ Bamba kenn du ko ni kaay ma yónni la mu dellu teg ca ni doomi Sëriñ Bamba ku ko tànkal satal ak ndox mu jàpp nee na bu jàppoo ba noppi bu geesoo nga takkoog loo dootu tàggoo kon gis nga jàngat ji loolu it lu mat a bàyyi xel la kon ñun ñi nga xam ni fekke wuñ doomi sëriñ bi waaye fekkee nañ sët yi kon nag ñii nga xam ne ñooy njabootug sëriñ bi kon li ñu war rek mooy ñu duñu sant waaye ñun waruñu leen a digal waruñu leen a sant dara nga xam ne Cheikh Ibra yemul ci wormaal Sëriñ Tuubaa waaye mboolem lu bokk ci Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall da ko daan wormaal moo tax mu ni doomi Sëriñ Bamba moo naan kaay ma yónni la waaye doomi Sëriñ Bamba sax kenn du ko ni kaay ma yónni la mu dellu wax ni ku ko tànkal satal ndox kon loolu day firndeel ni njabootug sëriñ bi lu leen waaye defar rek maanaam jariñu mu ne ku ko tànkal satal ak ndox mu jàpp bu jàppoo ba noppi bu geesoo nga takkoog loo dootu tàggoo. Sëriñ Modou Ablaye nee na dégg naa ci Sëriñ Moussa Ñang mu ne Cheikh Ibrahima Fall nee na war ngeen a sant yàlla biig ci guddi damay liggéey ci sama borom ngeen yëngu ci sama ginnaaw ci seen borom te li leen ko may mooy jóge fii ci sama kër di dem kër Sëñ Bamba di liggéey di tudd yàlla. maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bi loolu amee mu dem ci Sëriñ Bamba mu teg ko ci mbaq sànni ko foo xam ni jëfal yàlla dootu fa yóbbu nit kon maam Cheikh Ibrahima Fall fa mu nekk kawe na ndax nee na fokk Sëñ Tuubaa yónni fokk Sëñ Tuubaa yóbbu nee na jëfal yàlla sax du fa yóbbu nit kon it lii it jàngat la bu am solo ndax Baye Moussa Ñang mii ñu naan Baye Moussa Ñang koll nee nañ moo ko nettali nee na Cheikh Ibrahima Fall moo leen wax loolu kon nee na jóge gi ñuy jóge si kër Cheikh Ibrahima Fall di dem kër Sëñ Tuubaa maanaam di fa liggéey yi mooy di dem ci ndigal yi ak di fa tudd yàlla nee na moo leen may loolu nga xamante ni am nañ ko ci seen borom nga xam ne Cheikh Ibrahima nee na day liggéey ci boromam dégg ñu yëngu nee na mu xool muy taalibe mi te li leen ko may mooy jóge këram di dem kër Sëñ Tuubaa di liggéey ak di tudd yàlla. Sëriñ Modou Ablaye nee na dégg naa ci Sëriñ Saalihu Ñang mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na Sëriñ Bamba may na ma lu ma teg sama bët maa ko moom wax na ni bi mu ko defee maam Cheikh Ibrahima Fall daa dem ci moom ni ko Mbàkke bi tar ngil ma samay mbari bët ba duma gisati lu dul yow Sëriñ Bamba kooku rek a gore nga xamante ni liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ba mu wax ko ni ko Ibra Fall sa bët lu mu tegeeti yaa ko moom loo gisati rek yaa ko moom xam nga bu doon jamono jii nga wax ko ku mel ni Cheikh Fall Khadim mii di wax maanaam dina xool alalu àdduna ak yu mel noonu ndax liggéeyal sab sëriñ ba mu wax la loolu maanaam da ngay jàpp ni lépp baax na da ngay dem xoole leneen yoo xam mbiru àdduna la yuy tax sa àdduna jag waaye dañu ko Mbàkke bi ter ngil ma samay mbari bët ba duma gisatu lu dul yow kon kooku as ngor tam waxoon daan ni ko sama jom ak sama ngor loolu jébbul waalewu ma ko ndax jom ji mooy tax bu mettee du ma daw ngor li mooy taxit lu mu neex ma xam ni yow kon la ko may loolu day xam ni Sëñ Tuubaa la moo tax mu ne ko Mbàkke bi ter ngil ma samay mbari bët ba duma gisatu lu dul yow kon moom dafa jàpp ni Sëriñ Tuubaa rek mooy gisuwaay bi fekk yaa ngi koy gis rek lépp lu baax mi ngi ci biiram ndax la doom ju baax ja wax Sëñ Mortala Fall daan ni dëgg waay ji murit bu séntooti lennati fennati kon lépp looy séntu leneen feneen ci lu baax mi ngi ci biir Sëñ Tuubaa. Sëriñ Modou Ablaye nee na dégg naa ci Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar ca këram ga ca Xabbaan mu ni Cheikh Ibrahima Fall ba muy tarbiyi Sëriñ Tuubaa nee na toog na ba yàgg mu rafle mu jug di wuti lu mu woddoo mooy mu jug di wut ay laxasaay daal nee na mu dox ba yàgg gis guñ xànc ba mu set maam Cheikh Ibrahima Fall daal di xool guy gi daal ni man daal guy gi du ma gën a gëm yàlla jugul fi mu nekk waaye xam naa ne sunu borom dana ko fi fekk wodd ko mu daal di wàññi ku del loolu doy na waar de kon nag fu waay nekk di liggéeyal yàlla ak loo mënti jànkoonteel war ngaa toog muñ te xam ne la Sëñ Amdi Xadi Fall mu baax mi di wax ni yàlla amul kump képp koo xamante ni nekk na ci barab di liggéeyal yàlla la nga fa nekkee sunu borom xam na ko ndax yàlla amul kump moo tax Cheikh Ibra Fall lii nag lu mat a bàyyi xel la ci bi muy tarbiyu maanaam daan na jànkoonteeg yu mel noonu
waaye bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee gis nañ ni lépp jag na. kon nag foofu rek la ñuy wàcce kàddu yi incha allahu bu beneen yoonee dinañ dikkaat ak yéen ci jotaayu juróomeel nga xamante ne sax xam naa ci la waxtaan yi di jeexee ndax waxtaan la yoo xam ne mi ngi toll ci ñeent fukki waxtaan yoo am sëñ Mor Ablaye moo ko dajale ci ndigalu sëñ Ablaye Fall Ndar nga xamante ne naan mag nee na Cheikh Ibra nee na mani leen kon nag lii lu mat a bàyyi xel la kon foofu la ñuy wàcce kàddu yi rek di wax riddan wa rahmatan minallahi albadi xayru min ad-dunya wa ma fiha jami am adduna li ci biiram am ngërëmal yàlla ci gën yàlla nañ ko sunu borom defal ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall أكرم بربك أفابيب ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء